ganado
yalla waron na defal tawfiq bañ mo ko deug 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 ñi koy ñaan yalla ne dafa melna sax mom seen ko xamé waru ci wona tek dal ne seen bay tim gëna wax ni leen dal lo lepp ci cheikh seyd ahmed mali cheikh seyd ahmed mali ni papa diop netale tam la ci dundu cheikh seyd ahmed mali kër mo fa wax lepp la ñu waxale legi lu jitu ñu fi ci jàgg mom mom mi ak ñom mom mom ko ñam mi ci lu wax ci tir manam ci serigne ñi wax digënté mam ci xéet bari amma al-hajran man daaw defal ko bu ñëlé lu ñu am da ko tey bo def cheikh seyd ahmed mali di ko yalla wonale mam al-hajran ñu tunu ba ca kanam faqa mam al-hajran tek cheikh seyd ahmed mali yëp na ko waye nangoo ko waxuko ko it nag mama lay rawal ci pas-pasaba ak dëggoom demoon na ba defa ni seyd ahmed mali yàlla la seyd ahmed mali gi ci maye boo xam ni yàlla ko ko may mu yëpp loolu ci xalaat mam al-hajran waaye wax ko dara ñu toog nag bis di ataaya ñoom ñaar seen ataaya jooyu seyd ahmed mali nag di xiim xiim càkkaas suukoor ko nag mu jox ko mam al-hajran mam al-hajran naan dal na xaar suko fere dañ ko fàtte mu ko rawal duma yàlla nit rek la nit rek warul tuur moo tax ma fàtte suko ataay te yàlla du fàtte loolu moom mooy suppeeku na neekeeru la mam al-hajran cofeeru ak jàppam ci mam cheikh seyd ahmed mali gën a dëgër ba mu ko nangulee ni ko duma yàlla ndax ma alala mën naa xër ci mam cheikh seyd ahmed mali ba yóbbu ko la fa àggu ndax yóbbu nit yàlla jàpp ko yàlla foog ko yóbbu carrément waaye nag keroo na gën a jàppa mam cheikh seyd ahmed mali xam ni kii ku am na ko du la sàmm ñoo ne nag seen jamono moom na ko fii këram seen jamono mooy doon jamono yi loo jël ca mu jub ba topp waxu ko fii këram seyd ahmed mali ku yàlla mu toog nga nekku sëriñ tëyu nag ku la dox am na fitna adduna ak alaxira te ku la jege nga sëriñ ko jël cheikh seyd ahmed mali nag yooyu yëpp daf ko suppeeku wax nañu fii léegi ni cheikh seyd ahmed mali nee na sama ñoom kanaay gii de doom fi jógi mukk di fi wàcc lu leen di jël
Mansour Al-Ghani niko la jikko lo xew niko mo pap sey nur ko goori ki de jarru sa tara ko yati mun ko do jarru mo xol niko niko bay wa yuxu ki ñu yuxu ba ñu ko lan la mon ko do yuxu jar na ko ku ñu fi indi te ki la fi indi war la fi indi wax la yit li may def nga nek ta taxam lo baax wala baax ca dem jëm do jar boy dem wa ko yow man ñuy boole ndax la yow ko tara wala de lolo ma tax lam ne tay man lolo mom ma ne la ci jassi li hal ma tay man tam ko sahib nur tam dama ko tay tay ñatti ñoni nak li ñu xam ñoo ci jassi li hal ma tay bar na lol الحي سعيد نور تانيرا جاب مواني دينا جمد جي أرد لما بدا جي نيب ورطب تيكا تاو نخ مي مريد جمو بوكا يالا نخل مو نير ريب جي سعيد نور بوكا وقت جيب بيجو مو مقورد مو نيوه شخصي الحاج مالك بمو جيبه مو سعيد نور حاج سعيد نور جالب بجيبه سي الحاج مالك نعقونا نأصدف بخم نكي مجيو كان وعي نبيو نجي مو لغير نور نير نسرق سي الحاج مالك سعيد من كسي من بقايا neu tok xam nga ñoo bu ñuy def ci ñoom bu ko defal di ñu bind ci gëj ci suuf rek la ñu bind la suuf dafa yom fa ku bëgg na rek nga fa do xam lo la def ne mu bind ñu ko saay na nga defal li mon ko li ak li ak li ne top di mo top di mo top ba la xam mo la ko amatu mo nak luma xam man sare ne am bay la do la ba ak fu mu ko la wo di ma la ci bi la ma xam di ci gemme luma xam ko ne mo so mënu ko saay lu ñu yalla yalla ko ba gassa lepp lo xam gass ko suu yalla ma xewal na ma
serigne mom nak légui dafa la tax leugul nak nit ñi ñepp aduna nafay am fi choro ko nak serigne ñi li ci doon ko moy khilafa ku nekk ni khalifa kaal sa sidi am na dur ko dëgg mo tax ko ci nek ya ni am bala buy met ndox bari ci sidi dafa sidi waye sidi ak nit ya do ben nit ya moy ni ni waxtan ñaw fi ne ko ron yalla yalla fekk na ñe ci bëgg te jëf mu jëf jëf te bëgg na te jëlé ñoo tuddu sëñ de bëgg ray ni ñi nak waye légui yok na sëñ ci télévision jëm na kërta téwul na téwul da lu né lu tuddu ko sëñ waye duu se yobla gudina waye na la net ben seigne rek ne ben ma xal du seigne ñam da fay jaay jëm muy jëm ci mom ak jëm def na mu gis ko sa sa lot kaal ci li ko so ne parce ci mom lu ba ko ligi yo te mo ko te mo ko xana na la ñaare mo tax da sey ni mo ko te te da nga xew na mo ko te te mo ko wa ko bu xew na mo ni ko li ma serign da serign da mani wa yeu kan ni ci mo ma ci semaine bi passé Kutu, mereka yang layar tinggi, kisah ini, kutu nak wajar kudus, nyamuk bapu fit di cawan, gantung jam, nama ya Allah kau jangan lor, menjadi jam, mana bicara, nyata, mana kau bawa sehingga, mana bersih, wajar, kalau nama ni, lagi dah ñaar fi fal damay jey jey fukki fal ma jëm jëm ne gisé ma la ma la dimbe ci lu ma defal ko ma ko lay ba fal nas te do ko te do ko ndax gis na ne tax na mu wax ko yalla ko gëm te deggu ci sa gëm lay na ba ko wax ko gëm ma ko may jamm ma ko bare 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 jamm jamm waye ba ko ko gëm yob na ni te yalla yalla xol am xol ci ci xol xam xol de ko ko dox sa xol sa bop sa dem nga dem ko ko mu tey ko yalla ko mu tey fo do dafa la di yalla digal papa jom mi wax ko legi serigne serigne moy mo xamni xaw ma sax mu ko waxe te waye moy dal seen bu jub rek jubal te yalla rek ba egal ba ne fuy ba ne taxaw jubal rek mo na yalla di wax sama yalla ni ma ko rutal sama bop ku bagas ay ci waye nak so bëggee nag yow ak ci yàlla
Mamá, mi tato,
Jangan lupa
نعم يبني تيرت كرويا يعمل ما شئت فإنك محاسب به يوم القيامة. ألا يمالي كيسا مما مويسا مبال مويسا مناجاي تخوض الحمد جيال الكام دار دوما قيام كلام وقدر يوم تيار Nevilo que tron, como diría
Thank you.